jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes yooyu ñu ñuy bàyyi xel ci Delta 221 ak Actu People comme ni ñu leen koy defee rek di leen toppal kilifa yu mag yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne taxawu jaamu yàlla yi rek mooy seen yitte tey ñu del siwaat ci barab boo xam ne yaakaar naa barab bi ku fi ñëw xam ne barabu daara la barabu xam-xam la seet si kilifa bi mag muy Chérif Ibrahima Alpha Sall fas yéene waxtaan ak moom nag ci wàllum xam-xam Cheikh bi ginnaaw bu ñu leen nuyu ziar la ñu bàyyi nga nuyu mbokk internet yi soo ko dugg ci waxtaan waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp biir réew ak bitim réew waaw tey moom dañuy kontaan lool wax dëgg yàlla yéen ñaar yi àndandoo fii tey loolu mbiru suñu borom la daal Actu People 200 Actu People ak Delta 221 waaw Actu People waaw Delta TV Delta 221 TV waaw ñu ngi jégalu ci tur yi moom comme ñii na guñ koog yooyu waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal di sàkku seen ñaan yal na yàlla defal ñu jàmm biir ak biti amiin yaa rabbal yal na yàlla nangu ñu gàmmu gi amiin amiin ñu ciy def yëpp ak burdu yeeg ñaan yeeg zëkkar yeeg yëpp yal na ko yàlla nangu tuur ko ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ak fu jullit nekk waaw yal nañu barki yonent bi wàllu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ñaanal yal na yàlla jëmee seen kii ci kanama mu ànd ak jàmm mu ànd ak ubbeeku yaatu barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah loolu am na solo kilifa gi tey nag dinañ waxtaanee xam-xam mais dinañ waxtaanee tamit li mooy actualité bi actualité réew mi ku ne xam na ne ñu ngi ci nawet dafa am yu bëri yoo xam ne da koy làmbool te yaa ngi dégg jamono ji mbirum Sonko ak Diomaye am na coow lu bëri loo xam ne dox na seen diggante mais Cheikh bi lu ñu wax xam-xam buntu xam-xam asraar mooy li nga xam ne mooy seet wala listixaar foofu nag la ñuy tijjee waxtaane wàllum seet ak listixaar Cheikh bi naka lay jëflante ak client ci wàllu seet waaw li ci ëpp ci jaamu yàlla yi ñoom ku ci ñëw danaa la nanga ko seetal waaw ñun yu gën a bari di def maanaam nit nekk bitim réew nekk jafe-jafe boo xam ne jaaxal na ko lool ay ati at mu ngi tëdd benn place wala mu ngi dugg fu nekk di faju mënul faju ñun ci mbaaxu yàlla suñu waxee moom téléphone mën nañ koo faj sans bindal ko dara loolu faj nañ ci ñu bari ñu bari bu ñu déggee loolu ñoom mën nañ koo dëggal waaw ñoo xam ne dañu amee ay estomac yu yàgg ci ñoom dem nañ ba mënatuñu woor mënatuñu lekk yi nit ñi di lekk yu bari yàlla defal nañu sutura bu ma waxtaan ak ñoom par téléphone damay koy wax ni ndox jege na mun waa rek mën na ko tegal sa wet su ma paree li may def kooku tàqali kooku lool borom ñi nga xamante ni dañu amee lu mel ni ay hémorroïde wala lu mel ni ulcère wala biir yuy metti biir yoo xam ne day metti guddeeg bëccëg wala biir yi nga xam ne day gonflé wala biir yoo xam ne day mel ni xeer moo nekk ci biir te docteur yi duñ ko gis yooyu yëpp dañ koy faj ci ñu mu gën a gaawee par téléphone rek du laaj tax waa ji déplacé wu ñëw du laaj muy déplacé wu fu mu nekk ci bitim réew wala fu mu mën a nekk ci Sénégal wala ci Afrique bu ñu waxee ak moom daal ba déggoo ak moom dinañ ko faj te du ñëw mais Cheikh bu faj à distance moom est-ce que yomb na ak loolu ban anam lañ ko mën a defee loolu di ñun yàlla defal nañu sutura soo yàlla defal nañu may googu daal ñu bari gi fii faj nañ leen ci wàllu ay asma ñoo xam ne dañu amee woon ay biir yi metti wala ñoo xam ne dañu wàññi seen butit duñ mën a ci dund bu normal ñooñu ñëpp yàlla suturaal nañu faj nañ leen ak ñi nga xam ne dañu amee ay colopathie waaw ñooñu tamit faj nañ leen ba ñu wér waaw ñu bari ñu ngi fii sama téléphone bi te duñu déplacé wu damay wax ak ñoom par téléphone rek ñaanal leen yàlla loolu dañ ci ñoom loolu bari na trop waaw macha allah Cheikh bi loolu de moom xam-xam bu jéggi dayoo daal yàlla may daal moom mën na lu mel noonu mais Cheikh bi ñu ngi ci wàllum ñu ngi ci nawet bi ko wax nawet wax ko ak ay yimi kii ak wàllum rab ak feebar yu sew yi nga xam ne da koy kii yëpp tënk ci wàllum nawet waaw nawet nag moom li muy àndal dafay bari waaw bu ñëwee li muy yóbbu day bari waaye li muy indi tamit dafay bari ñi nga xam ne dañu amee ay àndandoo waaw muy ci jigéen ñi muy ci góor ñi su ñëwee dafay am yu bari yu muy indi ci ñoom ñu bari dañuy yëngatu dañuy jaxasoo dootuñu xam li ñuy nekk ñooñu su ñëwee li gën a baax ci ñoom mooy ñu lalu ci biir
wala ñu amal leen ay garab wala ñu amal leen ay sarax wala ñu am gàllaaj yoo xamante ni bu dënn bi di dënn wala taw bi buy wàcc bu bañ leen def dara daal mais am na ñu bari ñoo xam ne xamuñ ci dara su ñëwee rek lépp lu doon nelaw ci ñoom day yeewu waaw dañuy yëngatu ci def ay mbir te duñ ci xam ne dañu wax ni kii de bu nawet bi ñëwee rek nii lay def fekk am na loo xam ne mënoon nañ ko koo defal ba yooyu du ko arrivé waaw looloo tax te nit ñi xamuñu loolu nit ñi xamuñu ko te duñu dem ci tamit borom xam-xam yi ñu laaj leen waaw loolu moom moo gën a tax nag ndax bu njëkk koñ boo gis am na benn paa bu yor foofu daara wala benn paa bu nekk ci benn baraagam képp koo xam ne yooyu arrivé na ko soo ñëwee da lay mocc rek wala jox la benn fas wala dara nga tàqali koog loolu léegi yooyu amatul léegi comme nii rek réseaux sociaux yi ku nekk ngay wax ni lii laa sama njaay lii laa man lii laa kii fekk du ñu xam ku mën ak ku mënul dañ lay gis nii rek mais bu dee comme yi xew bu njëkk kooku day nekk këram ñëpp xam ko mu nekk ay magu juróom-ñaar fukki at juróom-ñett fukki at day yuru sa wax lu dul dëgg te ku ñëw ci yow bu dee mën na ko dala koy fajal bu dee ko mënul loolu dina la wax ni demal place tel kooku mooy faj loolu dëgg la mais léegi loolu amatul léegi lépp la ñuy faj benn nit boo xamante ne day faj lépp waaw loolu tax nag yëf yi xaw a yéemi tuuti mais bu dee bu njëkk la loolu amul waaw moo tax nag yàlla na yàlla defal ñu jàmm nawet bi daal yàlla nekk nawetu jàmm lépp lu ci balaa yàlla na ànd ak nawet bi dem lépp luy xéewal yàlla na ñëw indi ko ci Sénégal ak dëkk jullit yëpp waaw rawatina ak Sénégal nag yàlla defal ñu jàmm ci barke weeru gàmm gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wërsëg bu yaatu jullit yëpp yàlla na yàlla defal leen ko ak wér moo gën a jafe loo gis ci àdduna mais te sa njëlbeen wax nga ko Cheikh bi léegi asma ku ko xam asma ak nawet yaakaar naa jubéewuñ ñoom ñaar waaw asma ko moom nawet la ñu bañ pour nga xam ni li may wax noonu dafa doy waar man sunu waa kër ñëpp asma ñi nga xam ne man dama bokk ak ñoom benn biir ñoom ñëpp asma te man damay faj ay nit fu nekk ci asma ci àdduna bi waaw mais ñoom ñëpp a ngi asma daal loolu lu yéeme la waaw te yàlla nga ma ciy suturaal maa ngi faj ay nit te ay màgget sax ay màgget yoo xamante ni yàlla suturaal na ma faj naa leen ci te du doon ay weer wala nii bu yàggee ba yàgg une semaine la une semaine laa lay defal li ma lay defal yow yaa may woo ne ma wax dëgg yàlla loolu dem na te loo xam ne borom faju na dem na fu nekk ci àdduna bi di faju macha allah waaw loolu sant yàlla la bu baax dëgg la macha allah am na solo Cheikh Ibrahima Sall am na solo Cheikh bi bëgg naa ñu dugg tuuti li nga xam ne moom mooy wàllum liggéey wala maa ñëw ci actualité bi ndax Sénégal ñu bëree bëri dañoo doy waar nit ñi dañoo soxorante dañuy gis kenn koo xam ne dafa nekk ci yoon di dem rek ñu dem ci maaman jëm koo galgal waaw loolu bari na moo tax sa adduna bi neexul waaw boo gisee adduna bi neexul yàqante bi moo tax léegi nag loolu ñun moom solution am na ci dëgg la solution am na ci bu baax waaw am nañu ay kaaraange yoo xam ne ci ay paaka lañ koy def suñ ko defee ba noppi bu ko borom jëfandikoowee waaw kenn dootu la laal de ku la laal paaka moo koy mujj waaw ay gàllaajam mu ngi fii yu yéeme la wax naa ko ba tàyyi waaw ay gàllaaj yu doy waar la yoo xam ne moom soo ko xasee jëfandikoo képp koo xam ne laal naa la moom paaka moo koy mujj waaw mu ngi fii kaaraange daal koo xam ne ku ko am daal mucc daal ko am mucc macha allah waaw am na solo bala maa ñëw ci waa bitim réew bëgg naa ñu wax tuuti ci actualité bi fan yii yaa ngi dégg coow li nga xam ne am na ci ménage yi góor diggante borom kër ak soxnaam ma nga dégg ci ay histoire yoo xam ne yu doy waar yoo xam ne yaa ngi koy gis njaboot ñu ngi koy gis si njaboot gi jamono ji yu mel noonu Cheikh bi en tant que doomu daara ak kilifa lan lay conseillé borom kër yi ak seen soxna waaw léegi sutura dafa amatul te yal na yàlla yokkal ñu sutura si amiin amiin yaa rabbal yal na yàlla yokkal ñu sutura amiin ci biir ak ci biti amiin amiin soo toogee léeg-léeg da ngay rus sax day gis jëkkër ak jabar ñiy weerante waaw wallaay ñiy weerante ñoo xam ne seen yoon nekku ci yéen ñaar yéen a ko seq wallaay yéen a seq doom yi yéen a seq kër gi seeni problème yéen la mais dañu koy weer ci biti waaw di ko wax ci internet bi ñii di def ay live def lu nekk yooyu moom ëpp na di def loo mer na nga naan ndox jàpp nga toog ba sa xel dal
te nga door a xool looy def kum ci munte doon nag waaw te ay ñu siiw lay dal waaw ñoo xam ne siiw nañu yàlla defal na leen teraanga am nañu sutura am nañu lépp ñooñu la ñuy xawi seen sutura ci biti te ñi ciy wax ñi seen yoon nekku ci dëgg la waaw lu ruslu la nag wax dëgg yàlla man dama ci am kersa su ma ko déggee te dama ci mere ñi ciy wax ñi ciy wax ñoo ñëpp ku ci nekk ñi ci gën a bari ñi koy wax amuñu jëkkër ñeneen ñi amuñu soxna wallaay waaw loolu ñooñu am na lu leen waroon a doy mbu bëgg tubéy du ay sëy jaamul ñi ngay gis ñi ciy wax yëpp kenn takku leen kenn waxaale amuñu waxaale sax amuñu waxaale loolu nag baaxul dëgg la yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor ay soxna ñaan lu leen ci seen soxna yi waaw yéen ñi nga xam ne ngeen am jëkkër ñaan lu leen ci ndax léegi seytaane yi dañoo jóg pour tas kër yi dëgg la te wax dëgg yàlla nag loolu bu amee nag du baax nit ñi dañuy xale yi jigéen ñi dañoo war a sëy góor yi dañu war a sëy mais bu dee koo takk boo nekkee moom juróom-ñaari at juróom-ñetti at il faut nuñ mën def daal dinañ tas sëy bi te loolu baaxul dëgg la man de loolu gënaluma képp koo xam ne daal yor nga sa jabar lu mën a xew njaboot ngeen defal pexe ba bu mu dem bu demee tamit da ngay wuti keneen ki ngay ut doo xam lu muy mel kii nga xam ne miin nga ko xam na la xam nga ko naxanteel ak moom te nga suul ko mbaamu suul la suul ko mbaamu suul la waaw foofu laa bëgg ñu ko suuti nag ci wàllum kër góor ak jigéen jotee wala góor gu bëgg a takk soxna wala yu mel noonu wàllum nopp nga xam ne bëggoon kër gu ko am sa soxna daal dina la cocc loolu moom am nañ ci lu wér góor bu nekk ak soxnaam ci biir kër gi munoo leen déggoo soo ñëwee dinañ la ci defal loo xamante ni moom cocc lay def bu dee tamit yow ku jigéen ki góor gi day dox rek boo ñëwee mën nañ la koo téyel ba nga xam ne dina dal te loolu dara nekku ci loolu dara nekku ci man damay sawar a def loolu sax ndax loolu dara nekku ci jëkkër ak jabar dañoo war a nekk ci jàmm dañoo war a nekk ci jàmm nit na nga koy xool ci sa bopp waaw na nga koy xool ci sa bopp sa soxna boo nekkul ak moom ci jàmm da ngay xool ni mu lay def noonu lay def keneen moo tax nag nañuy ànd ak suñuy sago bu baax ci suñu soxna yi suñu meree nañ xam li ñuy def nañ xam li ñuy wax ñoom it suñu meree nañu am desit pour ëllëg waaw pour ëllëg daal waaw loolu daal lu mat a sédd la waaw loolu moom lu jara bàyyi xel la lu jara sóoraale la waaw ku nekk ak sa soxna bu fekkee ni yëngatu na yow na nga dal yow waaw mais bu meree nga mer rek mën naa yem foofu te loolu amul sens koo xam ne yow da nga cee def sa alal def ci sa doole sa jeunesse yëpp yow moom nga ko jox sa doole sa ñaq ak sa xalaat ak yëpp ci moom nga ko investir moom mu dem ba fii muy war a baaxee mu bëgg génn say loxo dem ci beneen loxo loolu amul sens nañ ci bàyyi xel de nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kooku moom maa ngi ciy conseil sama moroomu góor yi nga xam ne dañuy yor ay soxna bu ñu nangu loolu waaw jigéen daal doo nekk ak moom fi mu nekkee jànq fi ko ñëpp bëggee nga nekk ak moom ba nga xamante ni macha allah am na barke barke mooy ay doomam commencé nañu gémmi tuuti commencé nañu am nañu mel nga bëgg a bàyyi muy ñiy dem di amaat beneen baay loolu moom góor bu ne na nga bañ loolu man daal loolu nangu ko góor gu ne war ngaa bañ loolu daal macha allah mais suñ mën a réew mi jamono ji tàng na accident yi bari na yaa ngi dégg chaque jour nga dégg influenceurs yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wàññeeku wàllum cat ñu bëri na cat la nag wàllum cat sëñ bi lan lay def ci nit waaw cat moom bu reyul semmal cat bu reyul semmal waaw chaque jour dama koy faral di maye te buñ demee ba ci jeexintal bi dinaa ko mayewaat ngir yàlla ku ko mën a jëfandikoo incha allah cat dana wàññeeku ci yow bu baax cat ñun am nañ ci ay gàllaaj yu baax yoo xamante ni suñ ko defaree ba noppi dafa am yoo koy boole rek sangoo ko soo paree nga suul kii bi cat moom pare nga ci waaw loolu am nañ ci yu yéeme yoo xam ne ay làmmiñu béy lay àndal sangoo ko soo paree suul ko cat moom dana la woon ginnaaw te cat moom moo doon loo xamante ni cat kenn mënu koo sangatu ba du la jàpp ndax li waral loolu chaque jour yow yaa ngi sangoo ay bayre pour yokkute pour ubbeeku te nit boo yokk koy rek cat commencé ñëw il faut loolu moom dootoo tàqalikoog moom waaw cat moom lii baax rek mooy léeg-léeg nga ut ay muslaay nga koy sangoo wala bu fekkee amoo muslaay yooyu sangoo
nga ut ay bant socc yi ni socc yi ñu wàcc nii ci mbedd yi. waaw yooyu da ngay ci ut ba am ci ñaar fukki bant. def ko ci siwo bàyyi ko ci. ut ñaar fukki puso ñaar fukki lancette bàyyi ko ci douche bi lay nekk rek booy sangu rek nga jël ko sangoo loolu cat mën na laa woon ginnaaw bu baax. waaw socc yi ñu bàyyi nii rek. yi ñu soccoo sànni for ñaar fukki socc. nga ut ko ñaar fukki puso ñaar fukki lancette ñaar fukki xeer ñeent yii. waaw ngay def ci ndox. def ko ci siwo bi. bàyyi ko ci salle de bain bi. saa yoo sangoo nga yàlla nekk sa yaram. waaw di nga gis moom cat bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax. macha allah te am na yeneen nag mais yii moom jàpp ne ci kaw koo xam ne amul lu mu weexalee sëriñ. may nañ ko ko. bu am nag lu ma weexalee moom yow bu ñu xañ li ngay fayee. dëgg la ñëw fay ñu def. macha allah waaye loolu daal yaa xam ay gratuit. waaw mais sëñ bi fan yaa ngi dégg nag réew mi yëngu diggante président ak ki nga xam ne mooy ancien premier ministre am. nekk président assemblée mooy Ousmane Sonko. jamono ji nag ci coow li nga xam ne nag caisse noire la. xaalis boo xam ne dañ ne réew mi yëpp ñun ñoo ko bokk. waaw kii daf taxaw ne lépp luñ ciy defati nañ fexe ba askan bi yëpp xam. fan nañ koy dugal. kii ne du ñu dal ci niñ ko waxee ñoom. parce que bii mel noonu ban jàngat la ci am xam naa yaa ngi suivre actualité bi. waaw maa ngi suivre actualité yi. mais ñoom ñaar ñooñu. Ousseynou ak Assane. waaw Ousseynou ak Assane. li ma leen doon wax toujours rek. mooy ñoom bu ñu yàqoo. Sénégalais yi dinañ leen sanctionné. waaw muy président bi muy premier ministre bi. te mu nekk léegi président assemblée nationale. waaw bis bu ñu yàqoo. ñu bàyyi ba 2029 ñu ñëw. waaw wallaay Sénégalais yi sanctionné leen. ndax ñoom waxuñu woon lii bi ñu leen di fal. waaw bi ñu leen di fal ñoom dañu wax ni ñoom mën nañu. premier ministre bi ne kii moo ma gën a jub. waaw. kii moo ma gën a baax kii moo ma gën a def kii moo ma gën a def nii. tagg ko jaay ko ba ñëpp gën waaw. wax ko ba ñëpp kontaan. ñëpp voté leen. dëgg la premier tour ñu gagné avant 22h xam nañ ni élection yi ni mu demee. waaw mais yéen buñ leen defalee teraanga ba toll noonu ngeen xëy tey naan kii lekk na 3 milliards kii lekk na 1 milliard 700. wala 1 milliard. loolu du ñu neex. te ñun xam nañu nu mu demee. te premier ministre bi yàgg naa wax ni caisse noire baaxul. waaw dafa araam riba la. waaw tey nag bu fekkee ñu ngi ko ciy dégg. loolu day xaw a ruslu de. waaw day xaw a ruslu wax dëgg yàlla ci ñi ànd ak moom. ak ñi àndul ak moom yëpp bu ñu jéggee lu dañuy am kers. léegi ñoom nañ day fexeet nu ñuy toogaatee waxtaan. moo gën ñiy weerante nii lii ñuy weerante nii. seen bopp la ñuy yàqal rek ñoom ñaar ñëpp dinañ leen sanctionné de. bari si cooli seen kaw lay këpp. loolu la waaw loolu man xam naa lool. dëgg la ñu ku ci nekk yaa ngi jàpp ni yii ngay wax nii moo lay arrangé. soo paree. mais ñoom ñaar dañ leen di dajale teg leen feene wut ñeneen. waaw waaw. loolu moom man xam naa. dëgg la jàngat gi am na solo ñu dugg ci extérieur. waa diaspora bi. Cheikh bi wàllum këyit yaakaar naa ko xam diaspora bi xam ne wàllum këyit moom sonal na leen lool jamono ji may wax ak yow. waa diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen woo. képp koo xamante ni ay jafe-jafe yi këyit am nga ko. na nga jokkoo ak ñun soo jokkoo ak ñun dinañ la dimbali. ba nga mën a am ay këyit. te du metti du jafe. waaw incha allahu taala. képp koo xam ne bëgg nga visa tamit. mu jafe boo ñëwee fii dinañ la dimbali ba nga gis yoon. mayuñ kenn visa mais mën nañ laa may ay ñaan ba nga xamante ni visa boo ko tee dana yomb. dana yomb ci yow. incha allahu taala. loolu moom yàlla dimbali nañ ci xam nañ ko bu baax. mais ñi nga xam ne ñoom ñooy africains yi fa nekk rawatina Sénégalais yi ñi nga xam ne des fois dañ fay am coros tubaab koo xamante ne bii day mën a lijjanti lu bëri foofu ndax sëñ bi yor na ay nooru tubaab yu doy waar yoo xam ne képp ku sa am coros tubaab boo jokkoo kilifa gi rek bu loo ko jàppale du rëcc. waaw maanaam xam nga nit ñi dañu xaw a dese tuuti. waaw lii jàpp nit ku ñuul ki mooy jàpp tubaab bi. mooy jàpp tubaab bi yàpp ak deret moo nekk ci moom. donte moom nit ku ñuul ki am na lu leen wutale. waaw mais li nga xamante ni moom am na tur am na sant. am na turu ndeyam am na turu baayam. kooku noonu lii jàpp kii moo koy jàpp. sëriñ yi ñu baal ma ci ñi ma ko war a waxuma ko ñëpp. waaw am na ci ñoo xam ne bëgg nañu xaalis te nanguwuñu sonn. waaw bari na ci de. lii mooy problème bi. képp koo xam ne jël nga liggéey engagement ni damay ñaanal nit. teel sa kurus nga ñaanal borom. waaw ba résultat yi feeñ. mais soo yàkkamtee bëgg jël xaalis jël keneen doo liggéeyal kenn. waaw
waaw man de bëgg naa képp koo xamante ni jox nga ma soxla bëgg naa cee wasul àq ba sa xol set pour bu ëllëgee nga mën a ñëwaat insha allahu taala waaw mii képp koo xam ne moom yaa ngeeg foofu coroy tubaab wala yaa ngeeg foofu coro nit ku ñuul ba nga pour nu mu la lijjantale ay kayit suñu jokkowee mën naa laa dimbali ba kayit yi yomb ci kooku mu nooy mu utal la ay kayit ñaareel bi tamit kayit yi dina yomb te du am benn jafe-jafe. dina yomb te du am benn jafe-jafe. waaw dafa am benn phénomène bu am léegi Cheikh bi muy wàllu naanam sàngara bi tux mi bëri na lool ci dëkk bi. da ngay gis ñu bëri di naan nag maa ngi tux waaye gënalu ma gisoon ku ma ñaanal ma bàyyi tux ndax sëñ bi day ñaan ci yooyu wàllum tux wala kuy naan sàngara. bëgg koo bàyyi. képp koo xam ne kuy naan sàngara wala kuy tux moom xaalis bu bëri laay laaj kooku moom dama koy wax ci écran bi ñëpp dama dégg. li ma ci yor soo ko naanee da nga koy bàyyi. waaw mais comme dañuy njaboot. te yooyu ku koy faj day ñëwaat day dellu. képp koo xamante ni bëgg nga ko yaa ngi koy def te mënoo koo bàyyi. soo ñëwee boo nangoo fay liñ la wax. waaw buñ la defalee liñ la defal dama naa la tàllal loxo yi boo tàllalee naa la defal ñaan bi jox li ma lay jox soo demee dootoo tux dootoo naan. allahu akbar. waaw kooku moom dama koy wax ñëpp li ñuy dégg. mais loolu daal suñ bi xaalis bëri la ci laaj. waaw xaalis laa ci laaj de ndax day ñëwaat dama cee xam dara. waaw loolu moom ak faj ko xelam wéradi nii. yooyu moom day ñëwaat soo ko dindee léegi da ngay commencé gis kenn ci di commencé di def yu kenn xamul. moo tax yooyu moom ku ko bëgg moom. na nga waajal sa bopp. waaw ndax bu loolu mooy tax sëriñ yu bëri bëri di invité fajum rab. waaw fajum rab moom looloo tax ñu bëri ragal ko. l'essentiel daal ku loolu daal koo xamante ni dal na la. boo ñëwee mën nañ laa faj waaye daal na nga waajal sa bopp bu baax. waajal sa bopp daal. yooyu moom maslaa amul ci yeneen yëpp mën nañ cee def maslaa. mais yee duñ ci def maslaa ndax dafa am lu muy laaj. day laaj sarax day laaj liggéey bu baax. man ñi ma liggéeyal ñëpp macha allah ñu ngi ne alhamdulilah daal. dëgg la waaw macha allah. waaw bala ngay daaneel nag dafa am benn combat boo xam ne faaw ma laaj la ci. xam naa ne moom privé wàllum làmb sax xam naa ne moom mooy waaye dañ ko siy cabaxal rek comme moo nekk ci dëkk bi jamono ji muy ñaari champion yoo xamante ni war nañu daje diggante Reug Reug ak Franc yaakaar naa coow yi bëri na seen diggante. nga xam naa ne comme yaa ngi suivre actualité des fois nga dégg seen i mbir. ñu war a dajee ñoom ñaar nag combat boobu sëñ bi naka la ci gis ak lan la ci war a wax. waaw li ma ciy wax de ñoom ñaar ku juum daan. waaw ndax Reug Reug daan na ay moromam yëpp. bu mu see daanoo tamit xam naa benn yoon lay nekk lu mel ni Sa Thiès wala yi xaw ma. kii ñuy wax Franc. moom it daan na ay moromam yëpp. bu mu see daanoo tamit yëgaguma. waaw daanoo ko. yaa ngi dégg. ñaar ñooñu suñuy bëree képp ku juum daan. waaw ku naagu daanu. waaw na nga xam ne ki ngay bëreel. champion la comme yow. waaw te ñoom ñëpp ñoom ñu ngi Sa Thiès la ñuy wuti. waaw ndax kooko yor yëf yi waaw waaw dëgg la de waaw ñoom ñaar ku ci juum daanu. mais ñuy wax ci wàllu mystique ne Franc moo gën a taxaw Reug Reug ñoom la ñuy wax. dañuy wax rek nga yëngatu ci wàllu mystique. dañuy wax rek. Franc am na mystique bu baax. waaw mais dafa am doole. dafa am ginnaaw tamit. waaw. Reug Reug man bu ñu waxee loolu gaw ma lool de. gaw ma loolu de. waaw gaw ma loolu de. dëgg la l'essentiel daal man li ma xam daal. bu fekkee damay analyse. ñoom ku ci jum daan. comme ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu. ku ci nekk bu musuñ laa wax ni muñal wala kuñ ci wax muñal tamit benn yoon la. mën naa metti ci ñoom ñaar ñëpp. am nañ bis daal. dëgg la am na solo Cheikh bi kàddu gi mu jigéen la looy tëjee. kàddu mujj bi xanaa ñi nga xamante ni dañuy ragal cap. waaw ñu mayaat leen li leen doon may rek. waaw am na solo de moom cat moom yaakaar naa. képp koo xam ne yaa ngi ragal cap. soo yeewoo suba teel balaa ngaa wax ak kenn. gàllaxndiku bi ngay njëkk a def ci sa gémmiñ. waaw na nga ko yàbbi indiwaat ko ci sa kanam sëlmoo ko. waaw def ko ba muy ñetti yoon. loolu boo koy faral di def cat mën na laa won gannaaw. dëgg la. waaw booy yeewoo gàllaxndiku booy sëlmoo. waaw sëlmoo ko ñetti yoon. voilà loolu boo koy def doo wànnent. waaw su dee da ngay am problème bët yi di wànnent toujours. doo ko am te nee nañu tamit soo koy faral di def bu baax. kenn du la musa wommat di la yóbbu nii pour di ngay ñàkk bët. dëgg la dëgg la. waaw loolu te gëm naa ko. gëm naa ko ndax am naa ci ay résultats daal. yoo xam ne man sama bopp la du keneen. dëgg la
ñaareel bi ñu ngi mayaat nit ñi nga xam ne rab daf leen sonnal ñu ngi leen di may ñaan boo xam ne baax na ci trop duma denc di ko wax ndax xam naa li ci nekk képp koo xam ne yaa ngi may dégg te rab sonnal la na nga pexe nga mokkal saar boobu ñuy wax wassamaa'i wa taariq wassamaa'i wa taariq waaw saa yoo xëyee na nga ko jàng 11 fois mooy boo waree tëdd soo waree tëdd nga jàng ko 11 wala nga jàng ko 7 wala nga jàng ko 33 wala 21 boo koy def insha allahu taala di nga nelaw ba yeewu dara du la tiital dara du la yëngal wax naa ko ñu bari retour yu bari am na ci fii ba Australie nit woo na ma ne ma man dama doon tëdd guddi dama naan damay tëb étage bi sama jëkkër moo may téye bi ma ko commencé def loolu bàyyi naa ko benn jigéen woo na ma fii yónni ma xaalis bu bari te yàlla seede ni wallahi waxewu ma koon pour ñu jox ma dara dama ko woon ngir jëm yàlla dëgg la macha allah yónni ma xaalis bu bari dëgg la fekk maa ngi dëkk étage bële fële ci parcelle waaw dëgg la pharmacie ni nga la foofu laa nekkoon mu woo ma ne ma sëriñ bi kontaan na ma ne ko lu xew mu ne ma dafa am loo joxe woon sama jëkkër jox ma vidéo bi ma déglu ko bi ma commencé def daal bàyyi naa lool te man sa guddi sama jëkkër dafa daawul nelaw ndax damay nelaw yeewu ubbi balcon bi wala dara damay tëb du ma xam lu may def mais loolu dañ na maa ngi lay gërëm di la sant jërëjëf yónni ma koppar bu bari te laajuma ko waaw am na beneen nit boo xam ne mu ngi Amérique sama xarit la temps en temps yónni mu woo ba ci koor gi woo na ma sax yónni ma suukar koor bu bari moom it nee na dafa amee woon problème boobu jabaram dafa amee woon problème soxnaam mu ngi fii moom mu ngi foofu ci Amérique woo na ma ne ma loolu bàyyi na ko waaw moom dafa am leen lu mu doon def par guddi neen loolu bàyyi na ko soxnaam tamit affaire yooyu bàyyi na ko ñu bare bari ñoo xam ni loolu wax nañ ma ko ba ci fii Pikine nii am na ku ma woo wax ma ni lii nga maye woon def naa ko gis naa ci résultat wasamaay ba pare saar bu baax la ku mën na nga koy jàng sooy tëdd 7 wala 21 wala 11 wala 33 boo ko saxalee di jàng yàlla mën na laa dimbali lool dina la woni ginnaaw dina la bàyyi yéen sëriñ daara yi mën bind dee leen ko bind di ko jox gaay ñi leen di fay waaw ku ñëw nag di la bind loolool na nga ko laaj xaalis bari affaire rab la baaxul sëñ daara yi man yaa xam ne sëñ daara waaw sëriñ daara yi ku leen joxul xaalis nag bu leen ko bindal ba bindee day ñëwaat ci yow de waaw salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu nañu ñëpp dëgg la aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Cheikh bi waxtaan yi am na solo lool wax dëgg yàlla xam-xam génn na fi képp koo xamante ni bi teewloon nga waxtaan yi xam nga ne tey kilifa lañ toogaloon wax dëgg yàlla numéro yooyu ci écran yi moom mooy numéro Cheikh bi képp koo xamante ni bi yittewoo nga ko rek incha allah rabbi soo ko woowee jotoo ko bàyyil ko vocal incha allah bu paree dina la tontu mbokk yi wéere di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di saata yéen da ngeen ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf